ci finalo yalla ndeysan waaw waaw neena ko digante digande sey talbu ya bu ñojor mom ak lay ci jaay bu ñojor ici a jeune noir ce 12 février 2023 ndeysan lambo ancien gloire ndeysan di bëgge cette belle association simna ancien gloire gopp ando ne dañu bokatu ak ñu wa ñom ak ñew dinañ ndeysan na dañu na salma ku bay grand tiare sarin abdourahmanin waaw waaw abdourahman jeune noir abdourahman amoudé wakarani ndeysan oh ndeysan bo ancien gloire ga def na ilok ancien gloire ga def na ñom bato partout ndeysan bokatu na ñu wa ñom ak ñew dinañ mi ziaré adin do big adin fop ndeysan waaw waaw ndeysan waaw waaw c'est talbu ya demna mais lay ci mom ko koy xaj c'est talbu ya moy borom tante bi waaw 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 digënté lay di ñojor mom ak sextal bi bu ñojor ndeysan final a jeune noir ndeysan alani su digna no mbokatel no sir ko di ciom ko ciom ya no sa da ngero jot waaw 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 lay ci waaw lay ci may beralo boy ba may boy ba bañ na waaw lay ci ñojor ak boy ba waaw waaw lay ci daan na boy bo bi fait bien fait.